jot ñëw toog ci benn bërëb benn waxambaane romb ko ne ko kaay bërëb bee neex naa noppaloo kaay mun nga faa dogee sa bopp man faa jullee mu ñëw dugg fekk ndekete tubaab bi dañoo jël benn chambre boo xam ne même pas 1 mètre 75 centimètres dañ ko boole mu campagne boole ko def ci ay xottu butéel gopte ci suuf xottu butéel ay ràbb kaw ak suuf ñëw bi ñu ubbee bunt bi danañ dafa dugg rek ràbb bi sar ba fëll maa la ko xam mu ne allahu akbar jëlaat beneen tànk bi soxaat ñu buux ko tanj ko ci biir ak ràbb yeeg yëpp mu kabar diine mu ne allahu akbar nga ne foofu rasulullah fekk na ko fa maam soxna jaara topp fekk na ko fa di ko dolli ñaax waaw yàlla yabal jibril na ko xoolal ma dënn bi su fekkee dafa nekk di jiixi jaaxa wala nangam laa ilaaha illallaah ñu arrêté mission bi l'islam fay mais xool ñu ñëw xool dënn bi ñu fekk si sant waaw ak sàbbaal boromam courage waaw ak gëm gi gën a yokk waaw loolu tax Seydina Muhammad ñëw foofu fekk ko fa xoolal loolu moo tax mu ne ñaari su ma xalaatee ñaari guddi Ndakaaru sama xel day nekk ci pour jëlaat ay gobar kii jëlaat guerre déclaré guerre tubaab bi fayantoo ñoom métti ga moo tax mu ne fayantoo waaye Seydina Muhammad moo ne ko jaru ko Ahmad jaru moo tax mu ñuy digal nañu yéen mu ne daa mës a toog ci seng këram dégg ay booy yu gëjoo mooy xare yi xeex aka xulloo mu ne ana ñu ne foofu ñu ne ko ñun la diw ci ndongo yi mu ne leen ana la leen def foofu ñu ne ko dara mu ne te bëgg dara kaay leen ma wax leen ñu ñëw mu ne leen naa leen wax ñaat mun a xuloo ak xëccoo ñii ne ngeen ko moytu si àddina xuloo ak xëccoo même bu fekkee yaa ko moom bàyyee ko moom bu mu la jaral coow mais nga xëccoo dara bu la ko dara jaral nee na lu la nit gën a bëgg maanaam bàyyi koog moom su fekkee moom dem na ba xam ne moomu ko bu wàññee ko day ñëw ne la moom ma ko waaw Sëñ Tuubaa tere na koo xam ne da ngay xëccoo ci loo moom ak ci loo moomut waaw daal dina yàlla daf maa def ma muñ noon bi daf maa tooñ ma muñ yaa ngi dégg mu fayul ma fay ma loolu la ma jural loolu la ko jural nee na muñ loolu la jaral nee na muñ loolu su fekkee nit dalaa tooñ nga fayu ngay bëgg a fayu maanaam li ngay fayu day mel ni daa soppeeku ndox mu tàng sotti sa maanaam da lay lakkaat yàlla bëggul kuy fayu maanaam da ngay muñ boo muñee mu doon ndox mu sedd guy nga naan ko loolu mooy tax da lay fayul ba pare fay la nit ki jullit bu la nit tooñee muñal lépp àdduna ci muñ la nekk ku muñ rek muñ teggin nag mooy tax nga am teggi dara teggi mooy teggin mooy nga tekki dara ku la mag jox ko cër bi mu la magee yow mi nga xam ne yow yaa am rakk dolli ko yërmande waaw yërmande rek maanaam loolu dafa bokk ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom daa doon Seydina Muhammad zahir ak baatin bàyyu fa dara moom géej ga la ñu a faj déggoo Musaa Ka nee na Bamba di géej gu tàbbi géej fekk fa géej mun a ko géej mu duy ca leere ba ne géej ñibbisi tooyal xarnu bi géej dégg nga nee na Bamba di géej gu tàbbi géej fekk fa géej mun a ko géej duy ca leere ba ne géej ñibbisi tooyal xarnu bi ba pare doo ko wax nag lu baax du baax ba weesu mbaax waaye sëriñ bee jàll baax ndax baax a ngi yem ci xotti baax fa la yem xam nga nga xottim yoonu mbaax rek ne leen yoonu waa ngi nii waaye nag moom yemu ca dafa baaxaayal gaa yi xam ay doom da leen kaay leen da leen baax far force xotti baax la loolu mooy kaay leen ngeen baax far force moom laa doon wax keroog naan moom nee na bu amee méttitu xol da doon laaj Cerno na ko Cerno yéen méttitu xol lan moo tax lu li naqari seen xol ñu ne ko méttitu xol mooy lan mu ne ko méttitu xol daal mooy nga gis loo xam ne dalaa naqari nga mer nga mu naqari la mu ne loolu méttitu xol mu ne loolu da su ma ko amee mooy ma gis nit koo xam ne dafa dëgmal yoonu safara ma ñoddi ko mu të ma ñoddi ko bu ko teg ci yoonu diina mu të nee na loolu lay am ci méttitu xol moom loo koy métti kon Ahmadou yërmande la lépp kooku rek mooy yërmande irham jëmee alwara la billaahi yaa hadiyan rada waaw Seexul Xadim moom maanaam jëmmam boo ko xoolee jëmm ji njëriñ lu antoog lor waaw
mooy moom saa nafsin bi laa lu ànd ak lor dara am du lore dara amul xoolal dara am du lore nga forol moo tax waxtaan nee ci na moom sax jenn saa comme ni ñu la ko wax nañu seen saa si ñu waxtaan ak moom déglu naa ci sëñ Sambay nee na Serigne Touba da koy waxtaan ci moom na ngeen xam ne maanaam ñun ñi yéen ñi def sport xam ngeen chrono wala yéen ñi def basket xam ngeen chrono bu taamoor amee ni ñu bësee chrono bi nee na waxtaan Serigne Touba noonu la mel nee na boo ci waxtaan sa dund laal nañ chrono mu taxaw loolu bokkatu bénéfice sa bénéfice la li fekk ngeen di pare nag duñ ko laal mooy li ma la waxoon sànq mooy moo ne borom moo ne ko mbooloo mii da topp ko di wuyoo sa tur ak sa sant lu may def ba ñu ma toppee nii nga borom bi damaa bëgg nga digal ma loo xam ne dama leen koy wax pour ñu koy def mu wax ko suñu borom déglu ko ba mu ñetti yoon la ko borom bi doo ko tontu nu ko Ahmadou ñooñu nan lay sant di la waxtaanee fu ñu lay waxtaanee dama leen fekk ak waameb xéewal di leen ko sotti ba ñu keroog ñuy arrêté may doo ko sewet mooy li saa ji wax léegi waxtaane Sëñ Tuubaa moo gën waxtaane leneen tabarkalla moom lépp tawfeex moom Seydina nee na ëllëg bis penc bu ñëpp génnee ñu ne yonenti yàlla diw génne yonenti yàlla yi génn ku ne génn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lay tiitaroo ci kanamu yonenti yëpp day yëkkati ndax moom kese moo ko cam benn garaat boo xam ne yonente am na ko natt buñ la mës a teg nattu dañ ko Ahmadu ay natt yonente la am nattu yonente la am ñetti yonente la am moo tax gi nga garaat yooyu lañ jël moo tax mu naan leen yéen kan moo ci am ku mel ni kii ñu gis garaat yi mu am ñoom ñëpp garaat yooyu lañ am mu di suural ma sul moom la Seydina Muhammad di ndamoo ëllëg ci kanamu yonente yi moom Ahmadu mi daay ma yonen bay takkal waaw gi nga ngirub dëggal maanaam yéene dafa baax ne damay dégg ñu naan yéene ëpp fay jëf waaye booy jëf da nga koy booleeg yéene ñaar lay doon waaw yéene mu ëpp fay jëf waaye di jëf ba pare boole ko ak yéene waaw di am ak dara waaw mu ngi mel ne mën a xuloo mën a xeex diw mën a xuloo te mënta xeex léegi yow nga mën a xuloo mën a xeex xam nga da ngay mën a dugal ku ba pare mën a làmmiñ day saf ñaar ngay boole kenn du la man kenn du la ku lay man waaye nag sëñ Abdoulaye nee na ku la mën ci joxe soo leen doon xeex moo lay man dégg nga ko ku la dàq joxe waaw bu ngeen doon xeex mu gaañ la soo leen doon xeex da lay duma waaw xam nga lu waral loolu waaw nee na garabu joxe wala garabu xaalis wala garabu koom ci xol la sax sa xol bi ndeysaan gis nga fi mu toll sans boo ko génn di ko jox kenn yaa ngi koy calculer nee na ab tab dëgg nag day ñemee maam mën naa yor téeméer ci poosam war koo jariñoo gis kenn jox ko nee na loolu mooy ab tab googu mooy tax balaa nga faa jógee ñaar téeméer ñoo sa poos ci saa yéen ñi may waxee xam naa ay tam ngeen yéen a ngi ci natt seen bopp des fois nit ko benn waay yàlla ñëw rek diis da soxla soo xam ne yow say bët day taa la nga yor ngay ñëq jox ko ci saase balaa dem wala balaa am 15 minutes nga gis sa li nga joxoon ñëwaat man boog dama ci nattaan sama bopp ay yoon te xam naa du ma tab waaye tab yi ñoom ay millions la ñuy joxe comme waa si masali ko jina nan def sëñ bi laa wax ni lii laa bëgg rek ñu ne ko day am comme ni mu ko waxee ci université bi mu war a def Touba ca jullit yëpp war ko bokk ba mu ne bëgguma liggéey bi laal suuf ci saase la murid dajale 5 milliards ci saasi weccee deeg juróom fukki gars yi doon joxe téeméer yi ku yor téeméer ñu joxe ko am ñu dem joxe seen ñu joxe ay chèque 5 milliards ci saasi moo teg maanaam loolu mooy tab nag tab booy defal yàlla bul xool li nga bul xool ne lii laa man defal ko defaloo mënul waaw sa compte bu ca dara ne def ci lépp nga xool loolu la ñuy wax Ahmadou boo koy liggéeyal ku ko defal loo mënul mu fay la lu Mbacke Faye mii bi ko sëriñ bi jox liggéey bi ko sëriñ bi jox liggéey mais sëriñ bi da ko waxtaan ceeg moom na ko masal nii laa bëgg mu demee sëñ Saliou nee na ñu def plan ba pare sëñ Saliou dem Alaaji Baara ñëw bi Alaaji Baara ñëwee nee na moom bi mu jotee plan bi ba ñu war a xool ni ñu ko liggéey moom moo li yëkkate 100 millions jox ko addiye na addiye laa ko def ci liggéey bii nga ma liggéeyloo xool tab boobu xool tey li mu ko jural mais ñooñu ñooy sëriñ bi ñooñu parce que compte am yëpp lay joxee bëri am ay projet dul jeex nag mais gis na daa bàyyi lépp comme que Sëñ Tuubaa liggéeyal na ko rek mu xam ne nekkate liggéey bi mooy projet Sëñ Tuubaa bi mu dem génn 100 millions la gën a teg taal bi murid yi mel na dof nag
sama genre yi ma yoruñu waaye ca liggéey ba lan dem lu am suñ téeméer joxe jënd suñ kii dem ca sëkk ba xeebunu suñ bopp ndax xam nañ ne bu soo yàlla xam ne ñu suñ tuwaa xam ne ki ñu booleel waaw jamono fii mu toll waaw sant nañ wér jamono fii mu toll dama bëgg góor yàlla yi xam ne jamono daa mat waaw daanaka de daanaka mat na barki Sëñ Gaawaan waaw xoolal Cheikh Ibra Fall ndax moom laay ñëw kooku ndax mooy essence moom mooy baabul yoonu murit baabul bunt bi kenn mënu koo jéggi déedéet bunt bi tey boo ko fekkoon bëgg a jaar ca palanteer ba da ngay sonn rek ndax wala da nga tëb bay bëgg a dee wóorut sax waaw te wóorut mën nga fa dugal ñu dugal la ko pan nga wàcc jaar ci bunt daa gën a wóor ngay teggi leneen mais Cheikh Ibra Fall daa jàngale lépp moom lu nit di def ci vigilance maanaam ngay yëkkati dara di ko jox daa def lu ko gën a baatine xam nga li ma la waaw bu nit di joxe moom xam nga lu muy joxe lu gën a fort xaalis comme boo jëlee xaalis objet la xam nga ne mais moom ruu lay joxe xam nga ruu boo ko joxee nan ngay def da ngay ñaq ci ñaq bi nga koy ñaqal yaa ngi dégg ñaq bi day romb deret romb ay dëtt romb yàq génn te du tàyyi nag mbégte la koy def koo xam ne bu mësaana duñ mësaana ñoo fekkoon na ko Cheikh Ibra sëñ bu mag bee la woo sëñ Tuubaa moo la woo dana mbay nga ne mu ne ko sëñ bee ma woo sëñ Tuubaa moo la woo dana jot li ma satla gi ñu yot li ko satla mu jàpp ba sedd doxaat tuuti laaj ko ku ana nga ne ko ma woo mu ne ko Ahmadu dafa neex ci nopp bi sëñ Tuubaa mu ne ko ne mu ne ko sëñ Tuubaa ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ dégg baatu Sëriñ Tuubaa ci nopp xoolal dimension boobu bu mu amoon te Sëriñ Tuubaa boo ko gëmee kennal ko xoolal Cheikh Ibra daf ñoo won toute la voie ma am bi benn anecdote rek boo xam ne naa ci yem ci jamono bii ñu toll xam nga jamono bi dafa bëri ay góor jigéen ay féeg ñoo xam ne dañoo ñëw pataate yàq li joroon yonent yàlla lóot waaw xeetam la leen daloon yàlla alag leen moo commencé feeñ ci suñu jamono ji moo lay won ne léegi méfie-toi nañ def ndànk waaye nag leen rek mooy rawukaay dana am sens ñun ñi nga xam ne ñooy Baye Fall bi Cheikh Ibra Fall daa am lu ñu ñagee dana am sens nag Cheikh Ibra daa am lu ñu ñagee gi nga góor jigéen mënul sol caaye takk ak der takk ak der mënta ne mais léeg-léeg nga gis yow imaginer nga sol tubéy bu peew sol sa benn body bu seer jël asmaawul taxli xasida la asmaawul taxli waaw jël ko fii xasida la Sëñ Tuubaa ko bind asmaawul taxli xasida la nga koy dugal ci duus su ne nga dem dugg ko di tux téye ko nii asmaawul taxli nga yor yaa ngi dégg loolu nga yaakaar ne ne benn kii la rek nii maanaam ni nga ko jàppee fekk mi ngi lay lor xamuñu ko barki maam Cheikh Ibrahima lakk ni moo tax lakkee la yàlla waxoon rek jàng leen ma balaa ngeen may jaamu soo leen ma xamulee naka ngeen may jaamoo booy topp Serigne Touba te xamoo noo koy toppee laajte woo xamoo maanaam da nga ñëw rek yow pele aar la quoi keneen yow pele aar ñëw toog nii vibe si neex nga ñëw jàpp sa yooyu loolu kenn du ko toppee sëñ bi sëñ bi daa am ay racine Cheikh Ibrahima nee na ay sidit ak ay tegtal mag ñi liñ fi bàyyi woon démb Cheikh Ibrahima moo fi ne ba tey alxuraan ba ñu bindoon màkka ci la bokk ba tey jii moo fi nekk lu ma ci moo nee na lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatu wa xaraawa inni ahmadu moom ñëwut di yokk ak kii moom sosul leneen daa yeesalaat sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bàyyiwu fa dara yeesal waaw barki maam Cheikh Anta moom moo gore barki Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa daf ñu defal tout lépp la ñu defal moo tax gi nga ne Baay Faal yi nañuy takk sol suñuy caaye bu ñuy dem ci ndajey sëriñ bi ak feneen fu dul foo xam ne lislaam gërëm na ko nañuy takk la ñuy dakk suñuy caaye sol suñuy laxasaa yu jot yu rafet takk suñu der loolu lañ moom complexe baaxul waaye da ngay gis koo xam ne benn bouquin wala nga gis ñu naan yaay faal mu nga sol bodéem sol lu ko neex ñëw takk asmaawul taxli
jël lii yooyu da leen di lor rek wala bàyyi njañi nii bàyyi waaw di pele aar